tey dañu ñëw si l'inappétence l'inappétence muy benn manque appétit boo xamante ni daal lekk mënoo ko da nga manque appétit mu nekk nag un trouble à cause multiple maanaam nekk na loo xamante ni la koy sabab daal lu bari la bokk na si ay jafe-jafe yu mbaax gi am ak butiti problème gastro-intestinal su fekkee suc gastrique bi mbaax gi di sécréter mooy liquide boobu muy sécréter mu war a reesal ñam bi su fekkee dafa manqué dana indi jafe-jafe mel noonu insuffisance du sécrétion du suc gastrique bu dee dina ku dëkkee fièvre yaram buy tàng mën na ko indi fièvre day indi inappétence boobu manque appétit affection rénale ñi am jafe-jafe roño dana leen dal lu bëri néewal leen doole ñi nga xam ni dañu am des problèmes nerveuses seen sili daal ñoo am tuuti jafe-jafe dana koy indi des affections psychiques ñi am daal feebaru jafe-jafe cerveau soit ñu nekkoon ci naqar wala tiis wala xalaat yu bëri wala ba ci stress ak anxiété fuñ toll dañuy seen xoolee naqar ñuy mer ñooñu dañu am jafe-jafe boobu pour ñu lekk dafay jafe manque d'appétit boobu une faiblesse générale koo xam dafa jugoon ci feebar daal am une faiblesse générale nga xam yaram bi dafa dem ba xaw a fasu pour mu lekkaat day jafe ñooñu da leen dal lu bëree bëri ak ñi nga xam ne am un état d'épuisement général ñu doon liggéey bu bëri ba mu tas seen yaram ñooñu dañuy indi jafe-jafe kon daal jafe-jafe la wax li koy sabab dafa bari waaye ay pexe am na si pexe yi bari na su dee ñi nga xam dañu am épuisement jóge si tawat wala tuuti si liggéey bu tar seen yaram tas en général ñooñu dañuy jox ñetti tegtal bu njëkk bi dañuy wut daxaar jàmb ko di ko naan daxaar soo ko naan jàmbee rek takk bi si lii sa ndox di ko naan par genn wàll kaas lu si baax la soo jëlee limon ak jinjeer ak lem maanaam da ngay defar jus jinjeer soo xelee genn wàll kaas bala nga lekk nga pàcc si benn doomu limon def si kudd lem naan su dee amuloo jabet kooku lu si baax a baax la day joxe forme day joxe kàttan day joxe doole. am na garab bi ñuy wax aussi la petite centaurée fleur la boo xam ne dafay am si bu ngeen amee Cambérène si jardin yi mën ngeen ko am foofu la petite centaurée moom dafay yokk appétit mais dafa lay may kàttan aussi comme ba ngeen def infusion ngeen jël car yi féete kaw rek ngeen dagg si loxo nga bu loxo def ko si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole. ba léegi soo jëlee centaurée boobu muy fleur boobu boole kooku li ñuy wax la menthe poivrée muy xeetu naanaa boobu nga xam ne dafa mel ni dafa sax poobar menthe poivrée dañ koy jaay ñi jaay naana dañ koy am soo jëlee ñaari nga mélanger leen def ko def infusion benn ngëpp si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas lu baax la. ba tey boo jëlee centaurée boobu boole ko menthe poivrée dolli si citronnelle muy mélisse bi nga def ko infusion comme ni ñu ko waxee léegi di ko naan it lu si am solo la. kon loolu ñu bari si bàyyi xel ndax moom li si am solo sax mooy dafay tax nga amaat le goût xam ne bu ñuy lekk dara du leen saf dara mais goût boobu loolu da koy indiwaat muy mélange boobu di centaurée bi menthe poivrée bi ak mélisse ñu koy wax citronnelle mu ñu ko am si marché bi. ñu ne nag centaurée xaw na wex tuuti soo amee ulcère da nga koy moytu mais ba amul ulcère mën nga ko jël loolu jar na leeral. question yi ñaar la. kii nee na mal de voyage lay laaj lu si baax mal de voyage mooy xam dañuy neer bu ñu jugee oto wala saxaar bu ñu dugg gaal wala yu mel noonu wala bateau dañuy neer di wàccu am di miir am ay nausées kooku bari na ay tegtal mais li si gën a gaaw mooy citronnelle bi ak menthe poivrée mooy citronnelle boobu ngay jël bi ngëpp di si menthe poivrée bi ngëpp haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd koy jël par genn wàll kaas soo ko lay jël bala ngay voyage sax bala ngay génn yàlla ma limbal boo am neer si yoon bi. question bi ñuy jeexale kii daal nee na dafa gént di wut fu mu làqatu man daal dafa am lu koy topp wala dana wut fu muy làqatu loolu boo gisee ak un malheur bu get am na daal xeetu jafe-jafe bu lay yoot loolu lay tekk ñu leen tàggu fii leen jox naan su leen jotaay jërëjëf